أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة شيخي أهدري لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنظرة تأتي لنا بزفر السلام عليكم ورحمة الله sang yi yëpp ci suufu tànt bi yéen ñëpp ku ne ñu ngi lay siyaara di la nuyu di la wàcc sa wàccuwaay di nuyu ku ne nuyoo yi lislaam asalaamaaleykum ku ne ci turam ak jëmmam di sant yàlla ci lii mu jubal ñi buñ ci jubale wu doon kon duñ ci ne xam ne comme guddi gi jeex na te Seydou Ibrahima xam na lu mu junji mooy ne jokkale asamaan ak suuf parce que ñii ñoom soxna Xadi Njaay ak ñi mu àndat ci sikkar ñoom ñëpp ñu bëgg mooy sikkar ñoom ray ñi bañ dee wet ñi dekkalaat ñi waaye Saliou Diagne yaakaar naa ne ñu koy présenté yi du ku tumuranke fii ci dëkk bii ndax lii la ko xam ne nii xam nañ ko waaye ba tu set da nga dajee ñoo xamul ñi nga xam ne ñoo fi doon ay gan ñoom la ñu nii ñi xamoon ba tey it xam fàtte mën naa am alquran ne wa zakki fa inna zikra tanfa'ul mu'minina fàttali ndax fàttali dana jëriñ ñi gëm alquran mooy ñi gëm yàlla bon Cheikh Aliou Diagne ñi war a def gàmmu gi moom yaakaar naa ne xam na lu ngeen xamoon ci moom ñi dolli leen ko ñi xamoon fàttali leen muy dëkk nguy murit fële ca Ndukumaan nit la koo xam ne foofu la jàngee li ñuy jàng ci xam-xam jàng na mu ji doon xam-xam jógee koo fa jaar ci imam Assane Cissé jàngalaat ko lam jàngoon te déggut ko mu jàngalaat ko moom moo ko jox wirda moo ko tarbiyu moo ko taraqiya moo ko taqadiman maanaam moo ko jàngal tarbiyu ko ba mu àgg ci yàlla mu yégal ko ci maqaamaay góori yàlla yi ba pare lijaasaal ko wax naa wax ba ne ko yow fi ne nii boo demee boo waxee maa wax boo jëfee maa jëf yadullahi fawqa aydi mu mel ni ña nekkoon ca bayon sajarat kii ñi yonent bi waxoon ne inna lazina yubayi'unaka yàlla inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim demoon boo waxee maa wax boo jëfee maa jëf bon xam na ne bakkan baa dee wet ba mu gas reen yaag yëpp sànni fële loolu mënut dund bakkan xam nga bu deewut bu fekkee ne fa blessé rek mën naa jógaat bu xamee bu ñu ko sottee ndox mu dekki bu nelawee it mën nañ ko fëgg mu yeewu waaye bu xasee dee moom jeex na loolu moom bu boobaa imaam mën na ko wax ne boo waxee maa wax boo jëfee maa jëf yadullahi fawqa aydi nit la koo xam ne mbooleem njaboot ak baay gi gërëm nañ ko ndax lu tax liggéeyam bu rafet fële ca Ndakaaru ci taalibe yi ci jotaay yii ndax xam na ko wax léegi ne am na mbaa yéen keroog ay 10 minutes yooyu laajal na fa xalifa sëriñ ba nga xam ne nii mooy doomi bàyyi ja lu mat 500.000 mbaa lu ko jege bon gis naa ñeneen nit jotaay boo xam ne nii Baba Lamine moo la def gàmmu ga keroog mus gu toll nii la fa laajal hadiya Baba sax xam naa ne xaalis hitteelu ko waaye geste bi acte ba mu def moo ñor Baba ba Baba ne ko ana Aliou Diagne ñu ne ko mu ngi nii mu ñëw huy sëriñ bi mu ne ko maa ngi lay seedeel ne taalibe bàyyi nga maa ngi lay seedeel ne taalibe bàyyi nga ba mu ñetti yoon ne ko danaa la may nganel naa lay may yendal wax na ko Baye Mbaye Nasiru nee na ko njabootu Baye yëpp gërëm nañ leen Imam Assane nag moom dégg nga li mu ko wax na ko ne Baye dugal na ma ci yonent bi dugal na Baye ci poosam Baye it nee na dugal naa leen sama poos Aliou Diagne loolu ko Imam wax dugal naa ko sa poos waaw dugal naa leen ci sama xaatir ba ila yawmil qiyaama Imam Cheikh mi nga xam ne ni moom ñi moo nekk nii nga xam ne mooy imaamu Madina Baye imaamul akbar moom it lu mel noonu la wax Cheikh Aliou Diagne bon daal yaakaar naa ne mbooleem jotaay yi sikar yi jotaay yi gàmmu yi ñoom ñëpp dajee nañ ci gërëm ko bon kooku mooy ka nga xam ne nii moo war a def gi gàmmu gi kon ñu ngi ñuy waxat liñ ci bëgg a wax dañ koy lay taayal rek
ak loolu ci présentation bi ànd na ak délégation boo xam ne nii am na solo qualité la mi tàmbalee ko ci El Hadji Sarr mi nga xam ne ni moom mooy safooram mi nga xam ne bu ngeen gisee Cheikh Aliou Diagne ngi da ngeen ko gis ak njaam soteeku si di wax ci la bokk ñoom Baye Touré yi nag ñoo ay bokk ci kii bi Ibrahima Gaye mi yor micro central moom it ak Ibrahima Sy mii mi ngi nii suñu pegg moom it ak Mohamed Ndour moo nekkee ni côté gauche Fat Diouf moom it Baye Fall yi Serigne bi la Cheikh Abdourahmane Cissé moom it xarit Serigne bi la yàgg nañu lool moo sol manteau bu jaune ba ne le yàgg nañu lool ñii daal ci gàttal ñooy délégation bi nga xam ne nii ñoo ànd ak Serigne bi bon waaw Abdoulaye Dia Sakir waaw mu bokk Abdoulaye Dia Sakir bon ñi moom dañ koo fàtte waaye moom it masha allahu si kat su neex lañ defalal fële ca Mbayeen kër Yoro Xojo keroog gàmmu googu ñu ngi koy ndokkeel di nuyu ñëpp di tatagal ñëpp di wàccee ku nekk ci wàccuwaayam di ñaan yàlla jotaay bi yàlla def ci barke Cheikh Aliou Diagne ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfiq ak taysiir kul ruuhul qudsi maaka asalaamaaleykum.